dem final nekkatul defi si ñoom. déedéet. xanaa jëlaat coupe kay. ñaareelu coupe bi la ñuy xaar te lu mën a nekk la incha allah ñaareelu étoile bi. jaajëfal ak Ahmed Aïdara rendez-vous bi kon ci tës lay doon 89.7 ci kanam tuuti Mamadou Fofana. waaw tës ñu waxtaanee tolluwaayu réew mi. incha allah ñu jàll ci pàcc mujj bi di yéene kaay xëy fësal Ahmadou ci gundooy. Ousmane Sonko mënta bokk ci élection présidentielle yi Sud Quotidien moom a ko xamal tribune yéene kaay naan ko déet na wax ji leer Mame Mbaye Niang kay moo daal di éliminer Ousmane Sonko ci présidentielle yi niki démb ci ëttu attekaay bu kawee ba nga xam ne faran kalaame ji woon dogal ba nga xam ne jëloon nañ koy coowal Ousmane Sonko lii moom ëttu attekaay bi dafa ne contrainte par corps bi mënta nekk ci wàllum diffamation waaye leneen lépp la nga xam ne cour d'appel bu Ndakaaru dogaloon na ko ci Ousmane Sonko ëttu attekaay bu kawee bi daf ci daal di rig loxoom ne ndogal boobee na daal di tàbbi ci Ousmane Sonko l'enquête quotidien naan maan lii tax nag moom Ousmane Sonko mënta bokk ci élection présidentielle yi monté des avocat général bi ci boppam dafa ne woon arrêt cour suprême ba nan ko daal di tasar maître Khoureychi ba naan nangoo fi des nañu nangu ne Ousmane Sonko daal di nañuy tàbbal géej bokkam ci élection présidentielle bi laas yéen kaay naan man en tout cas Mame Mbaye Niang la mu bëggoon ca Ousmane Sonko dal na ko la xale ya doon wax la noonu ba bëggoon dalu la bëgg Mame Mbaye Niang day ma ne la dal na Ousmane Sonko maître Bamba Cissé ci yor yéen kaay naan ko déet moom Ousmane Sonko ba tey ma ne la mën naa bokk ci présidentielle ci réew mi ndax nag ñàkkul genn ak droit civique maître Khoureychi ba ci 24 heures yéene kaay naan ko déet dogal bii nga xam ne chambre criminelle bi nanguwul Ousmane Sonko nekk candidat ci présidentielle bi dogal boobee moo éliminé Ousmane Sonko maître Khoureychi ba ne fi mu ne Ousmane Sonko mënta nekk candidat ci élection présidentielle bi Walf Quotidien naan kon bëgg-bëggam cour suprême daf ko daal di jéggi daal di mel ni ku jox dëgg lan dogaloon ca Mame Mbaye Niang Walf ne moo taxit Ousmane Sonko daal di leen koy seppi ci élection présidentielle bi l'observateur naan kon Mame Mbaye gagné na Ousmane Sonko cour suprême daal di dëggal la cour d'appel bu Ndakaaru waxoon moom njiital Pastef daal di génn ci élection yi le Témoin quotidien naan en tout cas la ñu bëggoon ci Ousmane Sonko moom ëttu attekaay bu kawe bi ci boppam moo ko daal di muttali bés bi le jour naan kon en tout cas dañ ko wan leer ba mu am yaakaar moom Ousmane Sonko ñu jébbal ko gâteau soo xam ne daanaka kaani la gu wex xatt ne ko contrainte par corps bi moom mënta nekk waaye la ñu atte woon juróom benn weer yu ànd ak sursis yi daanaka moom lañ jébbal Ousmane Sonko ba tey loolu nag daal di koy génnee fii ak juróomi at ci liste électorale yi 2 minutes pour lire l'essentiel naan man terewul tey jii ma ne la war nañoo saytu parrainage am yéen kaay bi daal di koy duppee parrainage du siècle tey jii nag ñaar ci ndaw yoo xam ne bokkuñu système ña ngay xeex système ñaari ndaw yoo xam ne bëgg-bëgg réew mee leen soxal ñaari ndaw yoo xam ne daanaka faagaagal bu ne dund nañ ko tey jii lees saytu seenu parrainage muy Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany Le Quotidien naan kon booba day am na ñoo xam ne seeni ëllëg ci wàllu présidentielle 2024 bi ma nga ca sursis diggante Bassirou Diomaye Faye Mimi Touré Abdoul Mbaye ay doublon ci boppam moo leen daal di wékku libération naan man coowal Thierno Cissé moom bàyyee ma ko maa ci mën maa ëpp doole Walf Quotidien naan kon en tout cas ñu nekkoon premier ministre ci réewum Sénégal yépp sampoon seen ndënd daal dina ñuy redoubler ci parrainage bi mooy dëgg l'observateur naan kon lamp yi tàkk na ngir Anta Babacar Ngom Mimi Touré mel ni ku rëbëjoo ñu jaxaseeb xelam ba yéene kaay naan en tout cas Anta Babacar Ngom day créé na surprise bi niki démb moom Anta moom dong jàll ci parrainage citoyen daal di matal la nga xam ne laaj nañ ko laas naan man mooy jigéen bi njëkk bi nga xam ne jàll na ci wàllu parrainage ci élection ci réew mi direct news ne ma ñi nga xam ne soobu nañ ci langue politique gi bari ci ñoom ñoo xam ne daanaka base bu dëgër amuñu ko daal dina ñu fiy déjjitee ña nga xam ne ay doyen lañ leen wooyee ñu ci mel ni Idrissa Seck kan moo mënoon jàpp ne arc bu Anta Babacar Ngom bi mën naa jaar ci parrainage citoyen daal di jéggi raay bi professeur Daouda Ndiaye kan moo mën a wax ne moo gën a am sañ-sañ ci wàllu politique Idrissa Seck gën am sañ-sañ ci wàllu politique Mame Boye Diao gën am sañ-sañ ci wàllu politique Mimi Touré gën am sañ-sañ ci wàllu politique Mahammed Boun Abdallah Dionne keneen koo xam ne jàll na te xel mën caa xalaat moom moo di Boubacar Camara direct news naan man xel du jëriñ ñu dul xalaat nag ne gaa yi lan moo leen bërëxal parrainage yi war na laaj nag tamit ndax jógewul ci mouvance présidentielle bi it war na kan moo nekk ci ginnaaw gaa yi nga xam ne jàll nañ ci parrainage te daanaka base bu dëgër amuñu ko le mandat naan man en tout cas Amadou Ba jàllewul parrainage citoyen moo ne day collecté na ban naan ñaar ak ñeenti millions collecté na ko élu yi la daal di demee kon la ñu dajale woon ci parrainage citoyen anamu direct news ne ma xel tey rek gaa yi jàll te kenn foogu leen ko ndax nag jébbalul leen parrainage mouvance présidentielle bi lii mooy laaj bi tribune yéene kaay nan man la am ca conseil constitutionnel day daanaka mën na doon teex may ree Anta Babacar Ngom moo xam ne jàll na ci kaw juróom benni ancien premier ministre yéene kaay bi naan man en tout cas xel tey na ca la nga xam ni am na ca conseil constitutionnel tey jii nag dees na wéyal saytu parrainage yi yéene kaay bi dee média bi sampub laaj ndax nag akub luubal ak defum maa tey ak yaama neex amul ca biir conseil constitutionnel
constitutionnel El Assane Sall ci yéene kaay bi naan opposition bi na xam ne ca conseil boobee ma nga dëgg ci terrain goo xam ne daanaka bari na ay miin ndëgg sërëx la yoo xam ne mën naa clater seen kaw à tout moment gars yi nag bañ leen doon wax fichier bii baaxul dégguñu ko woon tey ji nag mbir mi ñëw na mabb seen kaw ñu leen di éliminer ñuy mabb ñi ay weñ yoo xam ne daanaka dañ leen pomp kenn ci ñi nga xam ne amoon nañ yaakaar ci moom jàllul libération yéeni kaay nan man kenn du candidat bii di Thierno Cissé candidat indépendant la mësta bokk ci parti politique liste fukki député ak ñett yoo xam ne dara baaxu ca la jébbal conseil constitutionnel gannaaw ba mu jënoo ak enquêteurs yu dig yi moom informaticien bi yéeni kaay bi xamal ma ne dafa ne li mu def assumé na ko te ko ci fekk mu jël fanweeri millions yi mu jébbal CDC kontam bu mu amoon ci genn banque la boo xam ne daanaka xaalis amu fa la ko roqee banque ba jëlaat la mu moom waa ji fi mu ne man ca garde à vue ma ngay booy maire bu xombal ci turbine yéene kaay naan leen en tout cas ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février ña nga xam ne ñoom la conseil bi ne dem leen yéen a nar a bokk ci élection présidentielle bi sénégalais dina tànn kenn ci ñoom ngir mu jiite réew mi ma ngay ne fi mu ne daanaka mënees naa wax ne wuré wa dem na kën waxe mag dem na ndaat daal di dikkaat ci téeméer ak ñaar fukki élu yi nga xam ne moom la ñu déposé ma ngay ne moo gënoon netti te moom la ñu def dajale lu toll ci téeméer ak ñaar fukki ci ay élu jébbal ko conseil constitutionnel te naan Amadou Ba lépp loo xam ne xool nañ ko ci bilan président Macky Sall muy lu baax Sall def ko ci réew mi day mënees na ko cee wàññi ndax boobaak léegi mook Sall ay ànd di liggéey réew mi gaa am na jafe-jafe ci wàllu dundin waaye PSE bi nga xam ne taxawal nañ ci lees du paix développement communautaire def ci ak programme d'équité territoriale ak itam justice sociale war na mën a tax askan wi joyantiku ñi ci biir réew meeg ñi ci réewum taax mën a méngoo lañ def ci wàllu courant bi daanaka téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ak juróom ci réew mi am nañu ko loolee fas yéene am ci wàllu dundin Le Soleil yéene kaay naan man waxtu woowu gaynde yi ña ngay tàggatu fas yéene ñaabari indiwaat coupe d'Afrique des nations fii ci réewum Sénégal Tribune Sport naan kon coupe d'Afrique bii day ku ko gagné daanaka amatoo looy wax ñeenti milliards fas nañ ko yéene jébbal ka nga xam ni moo nar a gagné coupe bi ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoo jàmm